waaye bokk na ci li tax nit mën a saytu économie boppam ba mën a saytuwaale yeneen économie yi mu bàyyi xel bor moytu ay bor ndax bor bokk na ci li nga xam ne day njoñ nit ki ba dootu tale si dara waxuma di tal lu mu dimbalee nit lu mu dimbalee kenn yonente bi muslu woon na ci noteelu bor a'uuzu bika min galabati dayni wa qahri rijaal te bor bu woyofoon sun borom dina ko jéggal ki dee ci xare te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ni bépp bàkkaar sun borom dana ko jéggalee ba mu des bor moom yaa kan ko seqal dina ko seq waaye sun borom du ko jéggal kenn kon loolu ba tey nit ki bu bëggee saytu ab dundam bëgg a saytuwaale ñeneen fokk mu bàyyi xel di moytu bor ligne bi nga xam ne ba tey borom xam-xam yi dañ ko rëdd di ci teg nit ki pour mu mën a économie mën a sàmm économie boppam mën a sàmmaale ñeneen mooy ngay xool li ngay am nga fab genn wàll nga dépensé ko la ca des nga denc ko ngir waajale ko bis bu agsee ko ndax adduna su borom moo ko tëral la muy neex tey boo liggéey mën a xel kon loolu dañuy bëgg nit ki mu am yëg gu toll ni bis bi muy neex mu bàyyi waale xel bis bi muy naqari loolu dañuy bëgg nit ki di ko bàyyi xel naka noonu dañu lay conseil ñoom woo borom xam-xam yi nga xam dañuy jëm ci yëngutu ci wàllu économie ni la ba tey boo demee ba sa bakkan puus la ci jënd dara lu bokkutoon ci sa programme bi nga programme woon ci weer loolu nga war a jënd na nga ko waajal une semaine mbaa nga waajal ko un mois ndax bakkan moo xale ñu yem lu mu bëgg lu ne day bëgg daal mu daal di am ca saas te boo ko waajalee une semaine mbaa nga waajal ko un mois mën naa am xelam génn ci mën naa am sax nga gis ni ñorut kon loolu bokk na ci li ñu lay jëmbalee pour mën a saytu sa wàllu économie la ci des mooy weer wu ne nga xool li nga ci war a dépenser nga di ko programme bi ne weer wi nangam bii moo ci sama dépense ba noppi ne teg ko à côté loolu ba say bokk na ci liy jëmbale nit ki ci nu muy saytoo alalam ak nu muy jëmbalee nit ba mën a saytoo alalam la ci des mooy nga yemale say bëgg-bëgg ndax bu fekkee ni foo sémbu dara ba mu àgg nga sémbu leneen dana mujj dootoo tala dimbali kenn te nit ki sunu borom li ko gën a ñor mooy nit ki bàyyi xel ëllëgam waaye boo sémbee lii terrasse bi moom bu àggee moom dana baax ba mu àggee nga sémbu weneen étage ci kaw ni ndax gan ñi dañuy bari moo tax kii moom naa ko àggale moo ko àggale dina baax bu àggee ngeen waaye kër ga barab sàngam ne dama fa am kër goo xam dama fa bëgg di fa féex di fa liibar ndànk par ndànk rek boobu bu àggee dana baax ba mu àggee ngeen Dakar bu ne su leen dal ci këri jàmbur yi ndax dafay xat léegi fokk jéemawul kër gu Dakar moom dana ci baax nag loolu ku ko topp dimbalee ci kenn dimbalee ko sàkku ceeb sax lu tax moo tax yooyu yëpp lu mat di bàyyi xel la ngir mën a saytu suñu diine dañ lay conseillé ni la marché ba boo ciy dugg da ngay fexe ba wut listub li nga bëgg a jënd nga xam ne ci kër gi nga koy xalaatee ba bind ko ba noppi bu ko defee boo demee leneen luñ mën a xoymet ci say bët nga bañ ko jënd léegi ndax fekk na nga bind ab liste ba noppi loolu lépp nii day dimbale nit ki ci wàllu économie bi sunu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee nag ne al ulama warasatul anbiya yi mooy ni borom xam-xam yi ñoo wuutu yonente yi mel ni kon damay wax ni sëriñ si ñoo fi taxaw ay yonente yi kon sëriñ si war na ñuy bàyyi xel ñetti mbir yooyu yi nga xamante ne moom lañu wuutoo yonente bi muy dundub ruug nit ki ci jaamu yàlla di ko soññ ci jaamu yàlla waaye nag nga bàyyi dundub xelam te mooy sos ay jàngukaay yoo xam ne waxuma sax ñu jàngal leen alxuraan ñu mokkal ko rek di ko tajwid waaye ñu xam la alxuraan di tekki muy dundu xel mu des wàllu économie bi ñu bañ leen a bàyyi rek ci seen pexey bopp ak seen testi si bopp ginnaaw bu ñu fabee mbir yépp jébbal na ko dinu bàyyi xel ñu itam ñu di leen bàyyi xel ci ñett yooyu yépp ngir ñu mën a wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci dëgg-dëgg yi ak wuutu kon bu ma waxee sëriñ si jàppale talibé yi ci wàllu économie jubluwuma ne ñenn ci talibé yi nañ fab seen alal di ko joxe léegi ñeneen ñëw ngir jël si ko nga jox leen ko loolu tegul ci yoon sëriñ Saliou ci ay jamono
dafa jënd ceeb bu bari ba dongo yi di waxtaane naan sëñ bi dafa wax ni daa bëgg dongo yi di dundee lu mel ni li nit ñi dundee ngir dem bu bari bi mën a wàññi bañ ko analyse noonu mel ba ñëwee ba toog ak moom ni ko dongo yi de ñu ngi sant bu baax a baax ci ceeb bii nga jënd mu ni ma sàllaaw de teguma ko ci bakkan ak dara waaye da di mbay mi ñuy bay asaka ji su ma ko jëloon di leen ko jox mën naa am ñii jot ci ñee duñ ci jot te mu wóor ma ne su ma ko jëndee ab ceeb dana leen bégloo te sëriñ bi daana fa asaka yi ñii tarbiyawu di leen ko dundale te moom lépp lu mu def ci yoon wi aw yoon la ca ni ma lii képp laaj jublu muy asaka ji laa fab noonu ngir di leen ko dundale moom laa jëlee ceeb noonu daal ne te it lii seen morom taalibe yi indi ma di ko fabaat di leen ko dundalee sama xel da ko nanguwut nga xam da leen di bëggal lu leen lew doom mooy li ñuy liggéeyee dañ koy liggéey ngir jëm Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa bañ koy liggéeyee dana xool moom fa mu koy dugal ci loo xamante ne njëriñul jullit yi la waaye nag ñoom seenu ñaq buñ ko bu mu naax saay nañ fab asaka ji dundal leen ko seen moroomi taalibe yee dem ci liggéey yi lañ indi ñu teg ko fi dugalal leen ko fañ dugal seen liggéey bee loolu mu gante ko ñoo yor waaye nag bu ma waxee ne ñu jàppale nit ñi ci wàllu économie la ma jublu mooy lañu sosee kon ay kër yu rafet yu bare bari yu amatul yomukaay ñu di ko sosee ay liggéeyukaay donte ñaari place la boo xam ni dana mën a jël ñaari nit ba ñetti nit ñuy liggéey sax loolu dimbalee économie réew mi la dimbalee économie réew mi la dimbalee ñi nekk ci suñu ginnaaw lay tekki waaye tekkiwul sax fab xaalis di ko joxe ndax fab xaalis di ko joxe moom ku ci dugg yi doo jàll moo tax Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dafa amoon xalaat yu gudd ci fànn kooku may waxe noonu ndax moom moo jëkk a xalaat ni Touba chômage bi dafa bari muy taxawaalukat yi amul luñ jàpp dafa bari moo doon lijjanti ci benn projet boo xam ni projet 25 milliards la ci nañ ko waxee ngir bëggoon a liggéey ay usine ci Touba ak li ko wër ngir bëgg a wàññi limu ñiy toog loxoy neen kon loolu ba tey lu ñu war di bàyyi ci suñu xel la bàyyi xel ni ñu war a dundalee dimbalee nit ñi ci seen wàllu ko ruu mooy di leen digal jaamu yàlla tabax jàkk di leen ci soññ noonu lañ leen di dimbalee ci seen wàllu xel te mooy di yokk xam-xam bi jamono bu ne li fi am ci xam-xam ñu saytu ko la amagutoon ñu jëggaani ko indi naka noonu ñu di leen jàppale ci seen wàllu dund te mooy di seet liggéeyukaay yoo xam ni dana mën a jël mbooloo ba dana mujj taxawalukat yi ci mbedd mi mën a wàññiku loolu lu mat di bàyyi xel la muy continuer projet yooyu kon bu nuy tënk li ñu wax dama koy tënk ci ay baat yu néew mooy ba ci jëkk mooy fokk ñu jóg xool li ñuy tuddee mawaarid iqtisaadi yi te mooy buntu yi mën a génnee alal pour nit ñi mën a am luñ jàpp fokk ñu sàkkaa ci pexe bàyyiwaat ko xel la ca jëkk mooy jëmmi doomu aadama mooy kii gën a rëy ci ku ñuy buñ tàmbalee di yëngu ci wàllu économie moom la ñu war a jëkk lijjanti ba ndax nit ki mën naa am alal ju bari waaye du am xam-xam bu mu ko saytoo kon fokk ñu jàppale nit ñi ci jàpp ba loolu ñu mën koo saytu defar nit ba mën a saytu alal mbaa bu mënta saytu alal it ñu defar ko ba mu yor jikko ju rafet yoo xam ni buñ ko saytuloo alal mu mën ko saytu ñaar yooyu rek ndax kii day am alal du am xam-xam bu mu ko saytoo kii am na alal bëgg borom doole bu ko dimbale borom doole boobee jikko yi baaxul ba buñ ko dénkee mu yàq ko dem léegi loolu kon defar nit ñi ba buñ amee alal am xam nañu ko saytoo defar nit ñi ba buñ amul alal ba borom alal jël leen di leen saytuloo alal ñu am ci ak maanu te lu duñu yàq alal jàmbur loolu tomb bu am solo la boo xam ne dañ ko war a jàngat ba tey li ci ñaareel bi ci li nu gën a ñor ci soñña bi mooy bàyyi xel loolu yi muy loolu yi ma waxoon ni Serigne Cheikh Mbacke doon na ko xalaat muy ay projet yoo xam ni day tax nit ñi am lu ñu jàpp ba sonal bi wàññi loolu ba tey lu mat di bàyyi xel la ci ko suñu borom defal ndimbal moo xam ci wàllu xel la moo xam ci wàllu xam-xam la wala ci wàllu alal ba ngay taxawal dara ginnaaw bu ñu defaree nit ki ba noppi nag jàngal ko it nu muy téye bopp alalam jàngal ko nu muy fexe ba am alal ñu jàngal ko nu mu koy téye nu muy téye alal ji ba du ko pasar pasare du ko yàq loolu kon mooy liñ jubloo tënk ci tomb yi ñu doon wax ma jàpp ni
saa bu ñu ko doxalee noonu nii muy ñetti tomb yooyu ñu jël ko defar nit ki ci wàllu xelam defar nit ki ci wàllu jaamu yàlla ba mu amul ragal yàlla ba lu bari du ko ñeme ñu wut nag ay liggéeyukaay ak nu ñu leen poussé ñu liggéey ñu won leen ligne ba ñuy jaar ba duñu yàq la ñuy liggéey bu ñu ko defee loolu mën naa indi ak defar bu rëy ci société bi ñuy dund ndax bu ñu amee société boo xam ne duñ jëflante ci riba am société boo xam ne wor day dañ ci ñoom boo ñëwee ni leen lii marque sàngam laa ci bëgg ñu wan la lay jar fukk wan la lay jar juróom wan la lay jar ñeenti dërëm te duñ la wan mukk lay jar ñaar dërëm ñaar fukk lay jar buñ demoon ba am nit ku mel noonu kon bu boobaa danañu àgg ci jamono ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne woon na danañ dem ba jëmmi jamono nit dana yor ab sarax di wër ko mu ko jox du ko am mën naa gis nit sax di ko jox kooka ne ko démb de ba mu ko joxoon mu solo waaye tey mu solo te loolu lépp la ko mën a maye mooy tegu ci lii bii mun la dana walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min as-samai wal ard su borom dafa saxal ci alquran ni nit ñi bu ñu amoon ak ragal yàlla li mu leen di digal ñu ko jéem a def seen kem kàttan la mu leen di tere waaye nag digal yi ñun dañ koo gàttal ci jàpp ni mooy julli woor ak jàng alxuraan yéen den waaye fekk ndigal yi ba ci commerce moom yi sax nga jàpp ne lii boo ko defee da ngay gàtt boo ci xoolee ndigalu yàlla boo ci jaaree pertement ci amul ceeb sa borom moo ko garat dafa am benn borom xam-xam bu woy ni juróom benn mbir dana sabab wërsëg ci alxuraan te yépp sax ci alxuraan asbaabu risqi sittatul muhaqqaqa tuqan tawakkulun salaatun sadaqa kadaaka listigfaaru wattaharruku walkullu fi lqur'ani jaa mudraku lakinnana li jahlina lam naamali illa bima yut'ibuna min amali mu wax ni lii sabab wërsëg juróom benn mbir la yoo xam ne yépp sax nañu ci alquran ba ci jëkk mooy tuqaa mu ni suñu borom moo ni wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min haysu la yahtasib tawakkul mu ne suñu borom moo ni wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuh képp ku sukkandiku ci suñu borom dana la doy salaatun mu ni julli bokk na ci lii sabab wërsëg suñu borom moo ni wa amur ahlaka bis salaati wastabir alayha la nasaluka risqan nahnu narsuquk kon nit julli nga fonk ko di ko fonkloo sa njaboot bokk na ba tey ci lii sabab wërsëg sadaqa muy sarxe suñu borom moo ni wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raasiqiin lépp loo joxe rek danaa la ko wóotal kadaaka listixfaar jéggalu suñu borom jéggalu dafa mën a sabab wërsëg fa qultu staxfiru rabbakum innahu kaana gaffaaran yursili samaa alaykum midraaran wala suñu borom moo ko wax wa taxarruku nag mooy juróom-benneel mu wax ni famshu fii manaakibihaa wa kuluu min rizqihi mooy jóg di sàkk pexe mooy juróom-benneelu liy sabab wërsëg mu ni waaye nag sunu réer moo tax nun lii nuy sonal rek dañ jàpp ni moom képp moo mën a may wërsëg loolu Cheikh mal ay nay ni mi doon magi wu Cheikh Sadibou moo ko wax te it lu mat di bàyyi xel la muy wàllu économie ndax bépp société boo xam ni seen wàllu économie xam-xam ñoru leen société buy toppe képp la ñu doon ba faaw waaye duñ jàll mukk ci àll te it li am mooy li Salih ibn Abdul Xudus wax muy ñaar rek a fi nekk man naasu illa aamilaani fa aamilun qad maata min atashin wa axaru yaqiqu mu ne ñaar yi rek a nekk nit ñi ñaar lañu kii dafa màndi ba lab kii aw mara pare te loolu bu ñu xoolee ci société yi moo ci yaatu lool ñaari nit ñooñu muy ki màndi ba lab muy am lu la ëpp lool ba giijal ba xamoo ñoo koy def ak koo xam ni noonu nga amee lu la ëpp rek noonu la manqué lu mu jàpp moom kon bu ñu saytoo nit koo kii xool wàllu xel wàllu ruu wàllu yaramam xool ni ñu koy saytoo ci wàllu alalam kon rôle bokk na ci rôle yi nga xamante ne alal dana ko jouer man koo defar muy dana tabax nit ku baax ku mën a lijjanti ci àdduna ndax bari na ci
africain yi tardement boo xam ni la leen ko teg mooy ñàkk alal ndax nit ki bu tollee ci di lijjanti fu mu dëkk ak lijjanti lu mu dundee kooku dadul am jotu taxaw fenn di fa étudier ay masala bay am xam-xam ka nga xam nag weesu na ko bu yàgg ba am lu mu jàpp kooku mën naa saytuwaale mbooloo mën naa saytu mbooloo moo xam ni da leen di puus bañ jàll ndax am na benn borom alal bu faatu woon bu yàggul ba ñuy lim lam def wax nañ ni junniy xale yoo xam ni moo leen dugal ñu tàmbali certificat ba am doctorat am na ko ci lu baax junniy nit tabax na nangami ñetti téeméeri école tabax na wut na ci ay handicapé lu mat ñetti téeméeri nit ñoo xamante ne léegi dañ waxuma sax ay handicapé ñoo xam ne dañ leen a foree woon ci mbedd mi mu jëlee leen wuti leen ay kër saytu leen di leen dundal jàngat leen ba ñu qualifié loolu wut na ci lu mat ñetti téeméeri nit kon alal ci bu fekkee saytu nañ ko ni ko diine bëggee ci li gën a mën a defar ab société la bokk ci li gën ci adduna la bokk waaye nag bu fekkee nag léegi dañ ko saytuwut ni mu ko waxee daanaka ci li yàq la bokk kon fexe ba dundal ruuk société waaye bala moo mën a dund yi ba tey nit ki daa defaru ba noppi rek fi mu toll nii li nu gën a sonal mooy kenn ku ne ci noonu da ngay daru ci ab côté di yëngutu ci dara di ci yëngutoo noo xam ni keneen di yëngutu ci leneen keneen di yëngutu ci leneen bu ngeen matoon ñetti nit képp takkatoo la ngeen di yëngut dana fulu ñeenti yoon waaye day mel ne yàlla dana natoo jaxasoo société mënuñu ko ndax la ko gën a waral mooy mën nga koo bëgg waaye koo ko àndal nga du gis ndax warkat yu bari lépp nag ba tey mi ngi delluwaat ci ñu war a gën a defar nit ñi ci wàllu ruu defar leen ci wàllu jikko ndax bu wàllu économie ñëwee mën a jàll waaw ndax ñii nga xam ni kenn ku ne day beru rek di jéem dem na ba ci daaree alxuraan yi maa ngi ko doon jàmbal ba ki dem di wax ni sëriñ bi ginnaaw bi mu sosee bi mu ñëwee ci dëkk bi sanc si ko daf ko sance woon alxuraan ak xam-xam ak tarbiya léegi dafa mel ni ñeenteelu tomb bi nga xam ne mooy murid bi ñëw rek jébbalu doon muritu takkoo nga xam ne day jébbalu rek dem boo amee addiya ñëw jox ko delluwaat dafa mujj mu mel ne dañoo toll ci jamono boo xam ni murid boobu képp mooy dox waaye ñii doxul léegi nag moo bëggoon ñu saytuwaale lépp di saytuwaale daara yi di saytuwaale daara yi alxuraan di saytuwaale xam-xam bi saytuwaale tarbiya gi doog a saytu nag murid yi nga xamante ne dañoo jóge ca mbedd ma dajale seen addiya ñëw di ko dox wala daal bu ñu ko defoon ragal naa ne suñu borom daal defal tawfiix gën noo defal ndimbal yal na yàlla defal dégg ak topp